jëf noonu rekk la su ko defee nag ba tey tàmbali woon nañ wax ji ci may yàlla ak ni yàlla wutee ak doomu aadama leeraloon nañ ci loolu wante itam ñu toll ci jamono joo xam ne kenn ku ñu nekk mu ngi dóor dënnam ne sama sëriñ rekk la ndax am na ñoo xam ne dañoo wax ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu comme nag ñoom nëbbuwuñ bu ñu koo wax ñun itam bu ñuy wax suñu wax nañ wax lañ war a wax moo wutu yonent bi dëgg la ñun weddi wuñu ko moo doon yonent bi dëgg la ñun weddi wuñ ko moom la ñuy jox xatbul wilaaya dëgg la ñun weddi wuñu ko waaye nag yàlla loola yëpp da cee yorewu doon benn ba tax su ko joxee kenn dootu ko jox keneen te it nañ nangu it ne nit suñ ko joxee dara mu bàyyi koo fa dañ koo yëkkatiwaat joxaat ko keneen déggin woowu la nit ñi war a am waaye lii diw sàngam ak moom lañ ko joxoon bañ ko joxee fa la yem loolu tuutil yàlla la ñàkkaa xam yàlla la itam su fekkee ne nag dangaa wax rek bàyyi loola moom wax rek bàyyi la waaye nag wéral ko ba mel nii moom dong la léegi bu dul moom doonatul keneen wala képp koo xam ne tëbb nañ la leer rek ci leer ak kooka la war a dem te yow bi ngay ñëw ci jamono kooka moom ñëw na ba dem bokku leen jamono nan la lay tëbbee leer ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daa am keneen kuy tëbbi leer ku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Babacar Sidey dafa wax ci xasidaam ba ne naalal xilaafata xadd saaxat wirasatuhu ataahu xatmu min arrahmani wal jaahu dëgg la ñun d'accord nañ ci loolu am na wutu gi mu wutu yonent bi dëgg la weddiwuñ ko ndax yonent bi bàyyiwu fi doom joo xam ne moo ko war a wuutu xadd saaxat siiw na wirasatuhu doon na ga mu doon na yonent bi loolu it ba tey d'accord nañ moo ko doon nag xaal ataahu xat mu itam d'accord nañ ni itam ba tey xat mul wilaaya moom lañ ko jox wala jox nañ ko ko wal jaaw jox nañ ko daraja jox xam ne itam la tàmbalee ca yonent bi ba ca moom kenn mësu ko am loolu it d'accord nañ weddiwuñ ci dara sëriñ Babacar Si dafa wax ne alhamdulillahi haasa seyxu rabbaahu xayral wujudi allasi ahlaahu mawlaahu lillahi man xaahu nee na alhamdulillahi mboolem xaaji cant yi de ñaal na yàlla xaasa nag danay firi lii di firi kii danay firi itam yëgal ne waaye xaasa gi moom xaa yëgal ne saa kile sayxu sëriñ la rabbaahu boo xam ne yar na ko kat moo ko yar xayral wujudi ngën ji mbindee fa yar Cheikh Ahmad Tidiane alla si alaahu mawlaahu xayral wujudi bi nga xam ne boromam yëkkati na ko wala boromam kowel na ko alaahu kowel na ko mawlaahu boromam yar googu nag nga xam ne nee na moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar Cheikh Ahmad Tidiane rabba ca la dem moom it nekkaat yarekat rabba muy yare bilaa xaluwatin ci lu dul xaluwa asaabu ay taalibeem xaladan ci lu feeñ xata staqaamoo ba ñu jub xocc fa yàllilaayi woo naa yéem ak yàlla yéemu ci yàlla manaaw ka di aji dogal la mu dogal ci moom waaye yonent bi la wax ne moo ko yar rek sëriñ Touba
liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem fi mu dem ba dellu siwaat ñu jël ko yóbbu ko gànnaar ci Cheikh Sidiya jàpp ne Cheikh Sidiya kilifa gu la gu mag xaritam la itam jàpp nañ loolu moom itam mën nañu ànd te dina leen sori ñoom ñu jël ko yóbbu ko gànnaar yàlla miy dogal Cheikh Sidiya su toogee ab diir fa mu nekk gilem ya dañuy lekk garab ba ak ñax ma ak xar yaag yépp dal di ko lekk mu dal di toxaluwaat demaat feneen léegi-léegi rek mu am ay fan wax sëriñ bi nañ toxalu Cheikh Mahamadul Basir bind na ko ca Minul Baaqil Xadim nee na mu ne ko nañ toxalu ñu dal di toxalu nee na ñu def ko ay yoon sëriñ bi ne ko toxu gi la da ko waral mu ne ko fu ñu fi nekk ab diir gëlëm yi dañuy lekk foofa la fa nekkoon moo tax dañuy toxalu pour ñu am fu ñu lekkee mu ne ko dama jàppande toxu gi yàlla moo tax waaye xaw ma woon ne ak jur ak ay jur ñoo tax ngay toxalu di dem feneen ak feneen kon loolu tey la gëj mu nekk fa ab diir bëgg a toxaluwaat mu wax ko sëriñ bi lànk Cheikh Mahamadul Basiru Mbàkke nee na am na benn naar bu ñuy wax Ahmadu moo doon jàngale daara ja moo nekkoon imaam it ca jàkka ja nee na Ahmad moomu moo ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko yow de xanaa doo murit ndax murit yi bu njëkk képp koo xam ne sóobu nga ba am ab sëriñ bu la digalee lam la digal da nga koy def ci saasi bu la teree nga bàyyi te yow Cheikh Sidiya mooy sa sëriñ digal la leen nañ toxu nga toog fi nga toog Sëriñ Tuubaa nag doga xam ne léegi nag wax jot na bind jot na ndax gannaaw naari ñoom jàpp nañ ne nekk gi mu nekk ak Cheikh Sidiya sëriñam la Cheikh Mahamadul Basir nee na Sëriñ Tuubaa jël xalimbaam dal di bind kataba ila Cheikh Sidiya barawatan wa xaala fiha lastu bi tilmisin lakum wa sayxu yaxlamu anahu laysa bi seyxin lii wa xaraamun xaleya an taxalaqa bi ahadin xala wacil ardi nee na mu bind Cheikh Sidiya lettre ne ko lam def ca lettre ba mooy da koo wax ne ko xam nga ne day duuma seen ab taalibe te sëriñ bi ci boppam bi tam muy Cheikh Sidiya xam na ne man duuma taalibeem xam na ne du sama sëriñ te dafa araab nag ci kenn ku nekk ci kaw suuf muy doon sama sëriñ wa xaraamun xaleya an taxalaqa bi ahadin ala wajhil ard mu ne ko nag wa salika nag laysa bisjudaai lil masaiqi wala istixaaran lahum lii ma wax nag doonul loo xam ne dama ko wax rek ngir pour doye dal sëriñ si wala ma xeeb leen déedéet xeebu ma leen de innama salika min wàcce rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aqbala alayya yure bii nii wa yure kii nii li tax ma wax lii mooy yonent bi ci anamu yonent bi laa ko waxee moom mi nga xam ne dafa jàkkaarloog man di ma yar di ma yéegee kon Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi di ma yar di ma yéegee ca la ma doon wax ci ginnaaw yure bii nii wa yure kii nii wa yaxrumu xale ya idbaara xanu xale yi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su boobaa nag day xaraam ci man ma jox gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax ma ne jàkk ci moom kon li ma doon wax ne yonent bi du ne ku mu yar rek dootul yar keneen ku ko wutu kenn dootu ko wutu diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Serigne Touba dem na ci téeméeri at ak ñaar fukki at te xarnu bu nekk téeméeri at la borom di am mu jeexal keneen toog fa ndax Cheikh Abdou Khadri Jeylaan moo fi jiitu Cheikh Ahmad Tidiane diggante Cheikh Abdou Khadri Jeylaan ak Cheikh Ahmad Tidiane dem na ci juróomi téeméeri at yu teg te buñ la xaadir ne Tidiane nga yaakaar ne ñoom ñaar ñoo bokk jamono Cheikh Abdou Khadri Jeylaan moo njëkk a wax ne xaddami xaasa xalaa raqabati kulli waliyin sama dëggul tànk teg naa ko ci ndoon di mbooleem wëli yi mu bàyyi ko fi juróomi téeméeri at Cheikh Ahmad Tidiane gën a jamono ci xaynu maadi moom it di dem ba mu yàgg mu ne xaddamaani sama ñaari ndëggu tànk yi man kële dafa ne xaddami sama ndëggul tànk moom mu ñëw ne xaddamaani xaasa xalaa raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fii sóori sama ñaari ndëggu tànk yi teg naa ko ci ndoon di mbooleem wëli yi ci keroog bi yàlla sosee aadama ba keroog àdduna di tukki moom loolu la wax
kële waxoon na ko lu tax mu bàyyi ko fi kii ñëwit wax loolu Sëriñ Tuubaa ñëw jël wirda si Abdou Khadir Jeylaan am ci juróom-ñetti at bind na li xutta ma faaqa bihi Jeylaani alayhi ridwaanul lasil ahlaani ñu xam ne si Abdou Khadir Jeylaan gërëm na ko mu ñëw ci imam Asan Saasali am ci wirdaam wa juróom-ñetti at moom la joxoon maam Cerno Ibra Faati li jaasa jam ca am moo tax Saasali yi la joxoon wirda Saasali yi la jox si Abdou Khadir Jeylaan la jox maam Cerno Ibra Faati wirda si Abdou Khadir Jeylaan mu jël ko jox ko Sëriñ Mbàkke Buso kon benn bu ci nekk li jaasa jam ca am moo tax mu am sañ-sañu joxe bindal si imam Asan Saasali illa yaqutama bi Abu Hasan faaxa bi xidmati nabi jadil Hasan jël wirda si Abdou Khadir si Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu am ci juróom-ñetti at si Ahmad Tidiane gërëm ko mu jël li jaasa salaatu faati jox Seydina Aliou Seck bàyyi alaaji Xawsullaahi bàyyi Cheikh Mahamadul Basir borom Touba Saloum Sëñ Touba jël xalimaam ne tamamta lii bi ma bil marjaani waaw moom day ki ñu tuddee bis bi moom donte ñun xamuñu lu ñuy wax moo ñu waxoon ne bu ñu waxee waxal bu ñu waxee waxal nag suñ la ko waxee yow waxal rek donte li ngay wax du noonu moom waxal rek dañ laa wax loo mais moo du ma ne quoi mu ne ma bu ñu waxee waxal bu ñu waxee nga wax kon looloo tax su ma déggee wax ma it ma wax donte xaw ma li may wax sax waaye comme waxloo nañ ma rek ma wax su ko defee ni mu meloon moom Serigne Touba wax naa ko ci wirde yooyu waaye waxtaan bi li tax du ñu mun a xam dëgg-dëgg waxtaan wi mooy dagg-dagg yi moo tax nañ ko di bàyyi xel ci heure yi ñu koy dugal dagg nañ ko fi ndax cérémonie officielle bu monsieur le maire ñëwee su boobaa day dal di am il faut nga jox ko kàddu ndax kilifa ak aada la su ko defee moom it mu mën a dem lu mel ni waxtu wi buñ noddee nga noppi su julli jotee nga jóg dem julli ji ndax woo nañ la ne la hayya ala zala ñëw leen ci julli gi moom ku ko dégg jóg dem rek su ko defee yi mel noonu nag dagg-dagg yooyu day wàccee baat wàccee xaal yéen murit ñi ndax ci am nàmp ngeen ne kuy nàmp ba mu yàgg ñu ne foxeet ween wi wa tabarakallahu soo ko defee guddi mu yoo te murit Sëñ Tuubaa mooy nàmp waayam lam cay déggee loolu ci lay nàmpee ba tax na sëriñ bi nee na mu ngi may déglu bu baax nee na maa ngi ci Abou Hasan Saasali waaw wirda am imam Hasan Saasali yi wirda wu métti métti la wirda la woo xam ne dañoo wax ne soo koy def da ngay gëmm ndax doomu aadama waxtu mu xoolee mu ngi ci biti waaye su gëmmee rek dugg na moo tax ñu ne laa ilaha illallah mun nga koo wax lu bari di xool allahu itam man nga koo wax lu bari tey xool waaye allahu moom mooy baat boo xam ne waxtu woo gëmmee wax ko lu bari rek say rongañ day sottee moom nag muy wirda woo xam ne soo koy wax da ngay gëmm dañuy bëgg itam soo koy liggéey nga copp mooy li salum salum di wax jonkan duñ bëgg nga wéedu duñ bëgg nga sëhëndu da ngay jonkan nii téye kurus gi te duñ bëgg itam nga wàcce sa loxo yi da nga koy yëkkati nii ca kaw donte dafa toqi nii nga koy liggéeyee Sëñ Tuubaa ca juróom-ñetti at imaam Hasan Saasali gërëm ko mu bind na ilaya xuttama bihi Abu Hasan faaxa bi xidmati nabi jadil Hasan wirdaaw Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu
mu am ci juróom-ñetti at loolaa taxoon mu sañ a am lijaasa ba sañ koy jox Cheikh Seydina Aliou Seck bàyyi Alaaji Xawsu. Sëriñ Tuubaa am ci juróom-ñetti at Cheikh Ahmad Tidiane gërëm ko mu jël xalibaam bind ne tamamtali bi ma bihi tijaani faa xaw a kuntali bil marjaani. moo tax bañ ko ne kuy sa sëriñ mu ne soo may laaj sama sëriñ doo ma wax ne ma kuy sa sëriñ danga ma naan ñan ñooy say sëriñ. ñu ne ko kon ñan ñooy say sëriñ mu ne masaa'iqi sayduna jaylaani wa saasali yi maaxoo tijaani. ndax kenn ku nekk ci ñoom am na lu mu jël ci yow ci yoon wa nga jaaroon ci mu gën lay gaawee àgg ci yàlla loolu Sëñ Tuubaa jël na ko ci yow def ko référence ci yow. nee na itam ñeenti ngir yi nga xam ne mooy imaamu Saafi ak Hanifa ak Hanbal ak imaamu Malik donte moom imaamu Malik la tànn moom la àndal ci lépp teewul ñoom ñëpp def na leen ñuy ay njiitam ba kenn ku ci nekk seen wuute ya ñuy wuutee sax moom rafetlu na lépp moo tax mu ne aimati fi fiqhi malikul ali wa saafihi wa hanafi wa hanbali. kon lii mooy sariya ji tasawuf ba moo nekk ne le ñële ñooy ay sëriñam ci tasawuf waaye njiitam ñooy ay njiitam ci lislaam bi. su ko defee kooku dajal na lépp nangul na ñëpp kenn ku nekk gërëm nga ko mu doog a ñëw nag liggéey boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante moog alquran ak diggante moog salaatu ala nabi ci yonent bi diggante moog wéetal yàlla ci foo xam ne kenn mosu faa wéetal yàlla diggante moog julli foo xam ne kenn mosu faa julli diggante moog dem foo xam ne kenn mosu faa dem te dara taxul lu dul yàlla ak yonent bi mais nam Sëriñ Tuubaa képp la. dama yaakaar ne ñiy wax di wax na seen sëriñ amul moroom kenn la ci jamono nangam dañoo xam xanaa dañoo fàttaliku wut ne Sëriñ Tuubaa fi mu dem moom dong la. bu leen neexee buñ ne julli ci géej gi ñu ne julliwut ci géej gi bu leen neexee sax ñu weddi ko waaye nag xanaa dëkk yi mu dem gannaaw xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi yonent bi xare woon muy juróom-ñaar fukki xare ak yu teg kenn ku ko tullantiwaat ku mooy Sëriñ Tuubaa dem ci ay dëkk yi nga dem benn bu ci nekk ñu teg la fa ay nattu nga sañ koy yenu ba del siwaat loola keneen kuñ ko teg amul ku dul Sëriñ Tuubaa. moo tax Cheikh Mahamadul Basir Mbàkke nee na ca Medinul Baaxil Xadim nee na xaala lii Sëriñ Tuubaa moo ma wax ne ma loolu kay dara gënu koo leer defe na inna sab'a sinina allati makkastu fi Congo ma daahat sayasharu ma daahat salika sayasharu yawma tubla sarair nee na sama juróom-ñaari at yi ma am Congo du sànku mukk loola dana feeñ ci bis bi nga xam ne ci la yàlla di feeñalee lu nëbb lépp ñu ne ko lu tax mu ne maa qaddaxtu rabbi fi ubudiyati naxuma sama borom mukk ci jàmm gi ma ko doon jàmm walam yaxdaxni tabaraka wa taala fi rububiyatihi yàlla bi sama borom it naxut ma ci buuram gi mu doon buur min sidqi wahdihi wa husni jasaihi ci dëxal bi mu dëxal dëgg ak fay gi mu wax na dina ko fay lu rafet ci ko def lu baax loolu it yàlla duma ci nax walakin dunya laysa bi daari jasaa'ir adduna du kër ak pay kon ndeke kiwal yi gis lépp ci sëriñ bi ak jumaa yu ñuy rafet yu bari yi ak si xam su bari si ak ay millions yi nit di dund ci barkeb Sëriñ Tuubaa ndeke loolu lépp du ci fay gi nga xam ne moom la liggéeyal yàlla dara ndax mu ne adduna du kër ak pay walakin dunya laysa bi jasaa'ir laysa bi daari jasaa'ir inama sahlu fi l axirati mbiri yëpp a nga àllaaxira bañ àgg ci moo tax ñu ne am na benn bis daa rëdd ñetti rëdd ca njaarim ne rëdd gu njëkk wi xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko déedéet mu ne rëdd gu njëkk wi li ma ci jublu mooy adduna maa fi man fépp mu ne daat beneen ni bii xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko déedéet
mu ne àllaaxira maa fa man fépp ba booba dafa rëdd rëdd bu njëkk ne géej gi maa fi man rëddaat ne adduna ji maa fi man àllaaxira maa fa man fépp ba booba soo waxee nag ñenn ñi ne fële naan waa moom dafa moom àjjana wala dafa moom nangam xam nga du melam luwaawu sariya bi luwaawu Sénégal ku rey nit ñu def la nangam ak nangam tëj la nii naa loolu mooy luwaa bi ku sàcc ñu def nii def naa def nii luwaa bi teg la ñu ne lii la ko luwaa daan waaw su fekkee ne nag da ngaa xaratoo président nag est-ce que yow luwaa bi li muy daan ñeneen ñi dina la ko daan waaw loolu nag ci adduna képp la moo tax alquran luwaa la boo xam ne dafa wax ni ku def lu baax nii lañ lay def àjjana nangam ak nangam diw ak nangam ak nangam ñoo fay dugg ñii ñooy dugg feneen léegi nag ki liggéeyal yàlla ba am ngërëmal yàlla ba àgg ci yenn ci maqaama yi ku mel ni Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ne bi na bërit di dem ñu baax ñi ñëpp di ay mag dañoo daw topp koom Sëñ Tuubaa ay gune topp ñu ko de ay mag gune bu toogee gis mag di daw da daw topp ca Seydina Aliou Seck bàyyi Cheikh Mahamadul Basir borom Touba Saloum comme daw jëm ci moom ñun gune yi lu ñuy toog di xaar am na ñoo xam ne ay gune rek a leen topp gune gu séen nag mag buy daw jarul laaj mag bi foo jëm dawal rek topp ca wa tabarakallahu moo tax borom bis bi sunu maam Cheikh Alaaji Xawsullaahi mu gën a jamono ci yëddullaahi 1925 Seydina Aliou Seck na bëreet jëm ci moom ñu wat nodd ci benn nopp bi li xam ci benn bi mu ne tuddee naa ko xawsul wara kii xettali mbindéef yi ñu ne woowu tur wan la mu ne sama sëriñ ba laa ko tuddee Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ñu ne ko woowu tur de mosuñ koo dégg ci moom ku ne tuddee na sëñ Tuubaa waaye tuddee ko baatub xawsullaahi loxool yàlla wala xawsul wara kii xettali mbindéef yi loolu de moom jaaxal nañu gars yi commencé ne baatu xawsu nag léegi nag nañ ko tasrif ñi ne xaasa laahi xettali yàlla xam nga fii lu baat la xaasa laahi xettali yàlla ñu ne xettali yàlla yàlla ku koy xettali ki nga xam ne moo yor xettali yi xamaguñ baat bi de ñu ne gannaaw tasrif la kat alif day woo mbokkam yaxam muy xiisa laahi xettaleef na yàlla ba tey yàlla ku koy xettali ñu ne ba tey yaa woo mbokkam waawum ndax alif ak yaa ak waaw ay mbokk lañ ci tasrif xiisa xaasa xawsu laahi ñu ne déedéet du loolu ñu ne nañ dellu ci sëñ bi ñu laaj ko Seydina Aliou Seck mu ne xawsullaahi mooy loxol yàlla loxol yàlla mu ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba yawmal qiyaamatil akbar nit ak jinne ak malaayika ñëpp daje nee na xawsu ci boppam ka yor garaatu xawsu ba mooy taxaw ci diggante àjjana ak safara nee na léeg-léeg mu yëkkati ndeyjoor bi te su ko wuppee nii rek juróom-ñaari bunti safara yëpp dañuy fay nee na jëmm jooja di taxaw foofa te man loola yore maqaama mooma kooka moom la ñuy wax xawsullaahi nee na su boobaa yàlla da koy neexal ndax lim yore yàllaa ko ko jox ba noppi te yàlla am na lum dëxaloon am lum wax te jox na xawsullaahi garaat boo xam ne su ko neexalut safara day gent ndax loxo bi waxtu mu ko yëkkatee su ko delloowee ngelaw li ciy bàyyi ko day tëj juróom-ñaari bunti safara yi moo tax ko xamul xam-xamu njàng dëgg la xam-xam la bari lool waaye nag na xóot te bëri te am gëstu su ko defee da nga mën a wax lu baree bari nga mën kaa weddi yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam
ku yàlla joxoon nguur gu rëy la, jox ko xam-xam bu bari, tàggatal ko ngelaw li ak rab yi ak lépp. yàlla miy dogal doom ji rab jàpp ko, te moom jinne moom lim ci xam mooy soo ko tooñee sax dalay taxal ba nga def doom mu jël doom bi sol ko ci butéel sànni la ci géej gi. noonu la yebee woon jinne. waaye lu mu ko tàggal jinne ak garab yeeg doj yeeg lépp, teewul doom ji rab da koo jàpp te xamul ne doom ji rab a ko jàpp. mu woo benn gisaane kat ne ko kaay xoolal ma lii, sama doom ji li ko dal lan la. kooku ñëw def gëstu ne ko rab a ko jàpp de, waaye rab wii de yi bokkut ci rab yi la yàlla tàggatal de. rab wii dex sàngam at bu nekk benn yoon la fay ñëw naan si. jamono bii sax mu ngi bëgg a ñëw pour naan si, te benn yoon lay naan si. mu ne ko xaaral kon ma yebal rab yi ñu dem, bu ñëwee ñu jàpp. mu yeble jinne yi ñu dem, ba ñu demee mu ñëw naan si ñu jàpp ko indi ko ci moom. mu agsi dal di jàkkaarloog yonent yàlla Suleymaan dal di ree. yonent yàlla Suleymaan ne ko looy ree? ñi mu àndal ne ko moom kay xanaa bii mooy ñetti yoon mu ngee ree. mu ne ko waaw ree ji lan la balaa maa wax dara. mu ne ko damaa xam ne yow loo bëri xam-xam tey jii, loo bëri xam-xam xamula woon mukk ne sa doom ji man maa ko téye. mu ne ko loolu mooy ree ji njëkk. réewu ñaareel bi mooy mayit lu ma bëri xam-xam xaw ma woon tey na danañ ma jàpp. mu ne ko ñetteel bi mooy gisaane kat bi la wax na la man maa téye sa doom ji ron de fi mu toog nii der bii ci suufam li fi nekk ci jamaa ak or su ko jaayoon lépp lu bokk ci moom dañuy risaas ci alal te xamu ko. mu ne ko teyit yow yonent yàlla Suleymaan li ngay bëri xam-xam ron garab gii nga toog xamuloo ne xobi garab gi ñooy faj sa doom ji. moo tax xam-xam xaw a doy waar, yàlla rek a xam. sëriñ Xawsullaahi dem siyaare ji sëriñ Saalihu Mbàkke doomu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ja ka Alaaji Aliyu Sëtu waxoon ne ka afil fikri wal wasfi xalaat buy xalaat leneen si wal sukkuru buur bi jox nu saaliw bu feeñ ci nun la nóorun xalaa nóorin ndaxam leer ga jolli na nu salli xalal haadi mi tax bàmbaraw xanaa. sëriñ Saaliwu sëriñ Xawsu ñoo toog mu ne ko Xawsu dem leen jannatu xaar ma fa ma ñëw. ñu ne ñun de xam naa buñ demee jannatu ma waa sëriñ Saaliwu pour mu jog fekk ñu foofa loolu moom déwén la. ñu toog tuuti sëñ bi agsi ne ko Xawsu ada waa Saalum mu ne ñu nga fa njaboot gi jàmm rek lii laa bëggoon ngeen toog ma toog ngeen gis ma gis leen ndax balaa taalibe gi mbokk gee ko jiitu. sëriñ Saaliw li tax mu yéeme mooy kenn ku nekk ci nitu sëriñ Tuubaa yi sëriñ Tuubaa seexal la ci mag ñi ku ne xam na ba nga fay ñëw la nga indiwaale ak fa nga toll woon ak li nga jëlee ci sëriñ bi ba yóbbuwaale ko. te ci saayir da nga naan jamono jooja booba tuut tànk la. mu ne ko Xawsu sa baay de ku sëriñ Tuubaa nanguloon wilaayam la mbool maa ngi toog. loolu yombul da dégg de keroog bi sëriñ Tuubaa waxee si daaliw sekk ne ko sa cër yee ma wax ne moslaay mooy yàlla mu ne bëri tiit ne ko bu amee it yëguma ko. mu ne ko sa cër yee ko wax sa pusi rab tànk bi fu mu jaar fu ne ku fa jaar sa yaram arab la safar. fa nga doon tàggoo ak sa njaboot ga ca ngarab su gàtt su ñuul sa ci la sa takk der bi agsi fii ca xomaag ca këwur fa la doon tàggoo ca Tayba war a dem Sarsara. léegi nag diggante Tayba ak Rosso Mauritanie man nga fay génn 2 téeméeri kilomètres yu teg diggante Rosso Mauritanie ak Sarsara gi Sëriñ Tuubaa nekkoon man nga fa génn 3 téeméeri kilomètres ndax diggante Rosso Béthio ak capitale Mauritanie bi maa ngi fàtte tur bi 3 téeméeri kilomètres la ndo ak sot
ñetti téeméeri kilomètre la kon loolu soo ko xaymaa li mu doon ci kilomètre ay téeméer la nga bàyyi ko fa nag di dox wala ngay tàggoo ki toog fii seen la sa takk der bi agsi léegi nag yow sa bët yi moom mu gudd mën a gis wala kii la takk deram bi gudd ma tax sëriñ Xawsulaahi nee na borom xam-xam yi dañoo wax ne Jibril du wàcc gannaaw Muhammad ñii ne fukki yoon ak benn ñii ne juróom-ñeenti yoon ñii ne dootul wàcc mu ne waaye xanaa kon ndey keroog bi Seydi Aliou Seck di jébbalu ci sëñ Touba day Jibril dafa wàcc toog ba sëñ Touba di laaj Jibril di wax Seydi Aliou Seck sëñ Touba di wax Seydi Aliou ne ko ndax xàmme nga kii mu ne ko xàmme naa ko daan naa ko gis waaye gëj naa koy gis sëriñ bi toog sëriñ Xawsu sëriñ Saaliwu toog sëriñ Xawsu ne ko dañoo xaw a ngiro ci yoon de bëggoon naa de ku bàyyi ko Daaru Salaam wanaar ñëw Touba bu jógee Touba buy jëm Poroxaan bu jógee ci sëriñ Touba jaar ci Seydi Aliou Seck dem ca Maam Jaara sëriñ Saaliwu sëgg rek ron nga ñu commencé sotteeku muy tuuri xiwal la ko sëñ Xawsu wax loola moom am na ci dégg boo xam ne wuute na ak ñun sëriñ bi lam ko wax ñoome neen ñoo ko xam kalaamu law li yaa ilastu afhamu li anani ana wahum waxi wali yi man xaw ma leen ndax ñoom lañ man la mu ne ko damaa bëgg ku bàyyi ko ci sëriñ Touba jaar ci Seydi Aliou Seck dem ca Maam Jaara sëñ Saliou sëgg rek ana mu tey moo tax buñ naan yoon wi tali bi ñu naan kële ko fa indee kii ko fi indi ñaar ña dajee woon wax xanaa dañ koo fàtte loolu barki démb la loolu yàggul moo tax yoon yi force la bëri nañu xeex yoon yi di am fuñ doon bëgg mu jaar fa waaye bi yoon wi déparé xamuñ sax fan la jaar ak li ko fi indi xamuñu ko ak liggéey bu positif bi ci nekk ñaari nitu yàlla yi toogoon di wax lañ doon wax ñoom xam nañ ko ñoom léegi tali bi tàmbalee nañ ko Kaffrine mu ngi jëm si Daaru Salaam wanaar tàmbalee nañ ko Birkilaan mu ngi jëm si Daaru Salaam wanaar jëm Touba Saloum ba Nioro jëm Porokhane loolu la yàlla dogal mu nga amee ci seen jotaay ba keroog damay dem ma mu yàgg ma yaakaar ne nit ñi dañuy fàtte sax ndax lii may wax mbooloo bu baree ko fekkee woon mu ne ko Xawsu sa baay de bi muy ñëw ci kër gi ñetti lijaasa la fi indi loolu la ko sëñ Saliou wax bi muy ñëw ci kër gi fii ñetti lijaasa la fi indi xadriya saasali tijaaniya waaye nag Xawsu lijaasa salaatu faati yi de bëggoon naa nga jox ma ko sëñ Xawsu ne ko man ngay fàttalil man bi nga doon sama sëriñ te ma fàtte ko beesal ci yow kon nag ma koy jox ma jox la ko wala maa ngi toog bàyyi sëriñ Cheikh Daaro rakki sëriñ Basiru Seck ja rakki Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Yacine Diall ak sëriñ Yunus rakki sëñ Abdourahmane ak sëñ Moussa Diama caatum si naa leew Seck ma tabarakallahu doo jub mukk fa mu nekk dégg muy xaqataay wala muy wax ca kaw wax ci suuf rek day ci suuf fan yàlla koo xalil rek wala yab koo kasiir du tiit du jaaxle sëñ Xawsu du tiit du jaaxle loolu nag maqaama la mu rëy moo xam ne nitu yàlla da cay àgg nitu yàlla day dem ba àgg ci maqaamaam sukkuru nga xam ne lépp lu ñëw rek da nga koy sante yàlla xam ne lu yàlla dogal la doo ci am benn tiitaange loolu nag doon na ko wéy juróom wa Cheikh Seydina Aliou Seck ma daan wax ne man xay du ma bett man Aliou lu ñëw rek xam na ne lii du xay yàlla dogalee noonu sëñ Xawsu képp ku ko xam na ne du tiit du jaaxle
dal lool ci dox moo tax waykat ba ne ko wax si fii masika ca saaru Luqmaan mooy aw doxinam si xaw soo di kéemaan su ko defee moom su ma ciy waxtaan bu yàggee damay taatar Cheikh Mahamadul Basiru Seck dem ba ci Serigne Touba mu xoof ci kanamam di ko ñaan ne ko Serigne bi yàlla ak yow a tax diina sax te déggu du sox mos ta am fudul fi nga sax kuy dagaat na jublu sa kër góor ña xam fa góor ñi la aw xam nañ ne loo jublu ci yow saw doxin la xut ba yanaw yaa defal diina la mu jar bayit baa nga dalee sëriñ bi yàlla ak yow a tax diina sax te déggu nu sox mos ta am fudul fi nga sax kuy dagaat na jublu sa kër góor ña xam fa góor ñi la aw xam nañ ne loo jublu ci yow saw doxin la xut ba yanaw yaa defal diina la mu jar ñu ne ko kon nag ñaanal sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg mel ni daf ko ne loo bëgg mu ne ko sëriñ bi murid yi fi sës buñ fi toog di manqué le tous boole leen berli ba mu des seeni kër ni kër ya fa dal sëriñ bi ñàkk ak jubadi buñ fa jublu buñ jagadi suñ njaboot gi buñ xamadi nañ la xam te xam lu nu war suñ njaboot gi buñ xamadi nañ la xam te xam lu nu war loolu nag mooy lii rek njaboot gi yëpp mënoon nañee dajee tey di tëgg ay baal di bisik di tuux def lu de ñëpp a ngi ne nii teew kenn ku ci nekk di déglu lu baax te nag yool rek ngeen ciy jëlee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fi ñu fàttale ko ñu baax ñi sama borom daf fay sotti yërmande moo tax bis yu mel nii dafa baax ci dëkk baax ci réew kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen delloo siyaarewaat xanaa di wàcce sunu kàddu foofu di ñaan sama borom ñu teewee ko ay ati at wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu